Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Bala de Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey ma am mbégte ak bànneex ndax tey nee naa la ministre environnement ñoom ñoo aaye tey rek ma daal di ñëw rek sol seen gilet yi pour waxtaan ak ñoom ndax nee naa man ñoom laa àndal ndax mooy ñi nga xamante ne ñooy aar géej géej environnement beeg lépp loo xamante ne rek mbirum garab la nekk di sax ci suuf. tey nag ma daal di am mbégteeg bànneex ñu invité ma rek ma daal di ñëw ma nekk nii seen bureau rek war a jàkkaarloog sama naataango bi muy sergent rek mu daal di ciy waxtaan ak man kon sergent bi nga jàkkaarloog moom ba nuyu ko rek tey lan nga ñuy wax ci sa bés bii tey. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp man la sergent Ami Diouf di servir ci AMP Somone tey ñu ngi am journée de la biodiversité journée mondiale de la biodiversité waa Somone ñoo aaye. Avec la direction des aires marines communautaires protégées, avec la direction aussi de parcs nationaux, nous avons organisé au niveau de la Somone, au niveau de la Somone. Nous avons préparé, je suis sant AMP bi yëpp di jëkkee ci nuyoo bi suñu njiit yi mooy directeur ak ñëpp fi nekk di nuyu ñëpp di sant tam sama éléments yi nga nekkal bi liggéey di sant bu baax suñu conservateur mooy capitaine Sène Diagne di nuyu le président du comité de gestion en même temps di ko sant waaw moom il est très dynamique léegi gannaaw bu ñu nuyoo ba pare ñu ngi sa disposition lépp loo ñu laaj ñaan nañ yàlla ñu tontu ok ma bëggoon nga laaj liggéey bi nga xamante ne moom ngay liggéey nii en tant que jigéen est-ce que facile na pour yow wala nga nekk fii ci Somone man ma gis la naw la lool parce que nee naa la yow jigéen ju mën góor nga ndax da ngay teel a xëy daal di guddee waaj te loolu c'est pas facile à faire loolu foog nga am courage rek pour mun ko def ma bëggoon nga laaj yow ndax liggéey bi yomb na ci yow wala di nga ci dund ay jafe-jafe ak yooyu. waaw liggéey mënul ñàkk jafe-jafe. waaye liggéey bi dañ ko opté comme dañ koy def. loo choisir ne moom ngay def il faut que da nga ciy dem ba nga jeex. ñoo ko opté kon boo dem ba jeex mais cadre liggéey boo gis am na ay jafe-jafe am na ay manquement mais quand même dëgg yàlla suñu njiit yi ñu ngi def effort bu bari ñu def lépp pour jéem a malgré que lépp matadiwul mais ñoom ñu ngi def lépp lu ñu mën pour matadi lépp dëgg yàlla te sax maa ngi sant bu baax ay agents yu liggéey surtout sama éco garde yi du ma leen fàtte benn yoon chaque jour maa ngi leen sant ñoom